أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe kenn ci kilifa yi nekk ci yoonu murit mooy sàkku ci ñëpp rawatina ñi ci daara yi kuréeli xasaayid yi daayira yi ak mbooloo yi ba ci benn yi fépp fu fi waay mën a nekk te man ko mu jàng xasiida yii ci lim yi nuy bëgg a joxe defal ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi xalifa général de Mouride haddiyee borom Touba te ñaanal ko ci mu yàgg fi lool te wér lool te yàlla kattanal ko banaal yi mu am ak yéene yi mu am ci liggéeyal ko borom Touba mu àggale ko ba mu àgg coleet te ñu ànd ko ak moom xasaayid yi mooy yii wa kaana xaqan tuhfatul mutadarrihin matlabu shifaayi shahru ramadana sirriya rabiul awwal liya farij bi jaahil mustafa rabbi bi ma yashrahu mudda xayaati yaa rabbi bil mustafa xasiida bu ci nekk danañ ko jàng juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent maanaam 99 benn xasiida bu ci nekk lim boobu lañ koy jàng juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent te mooy 99 mi ngi sàkku itam képp ku ko man mu di ko def ci weer wu nekk ku ko mënewul noonu it nga def ko te saa soo ko mënatee it nga def ko ñaanal ci Seex Muhammadu Muntaxa gudd fan ak wér kattan ba àggale naal ak yéene yi mu am ci liggéeyal ko borom Touba te ñu ànd ko ak moom yal nañ ko yàlla man loo te nu def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko te defal nu lépp muy liggéey bu Serigne Touba gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah